Bismillahirrahmanirrahim. Tasmimu nutfa est la prévoyance de la cellule. Cellule bi dañ ko waajal de kii dañ ko waajal. An nutfatu xaliyatun muwazzafatun nee na cellule bi dañ ko embauché li isaali maxlumati zakar pour mën a yóbbu chromosome bi nga xam ne mooy waral dund am doom am ila xaliyatil booyda pour mu yóbbu ko ci cellule ovule bi fil unsa ba nekk ci jigéen bi. Iza daxaxnaa buñ fekkee seetlu nañ an kasa bu baax naraa dañuy gis jihazan am na benn appareil mu samamatan bu ñu waajal bi saklin xaas formation dañ ko formation bu doy waar li hamli haadihi nutfati moom moo war a yóbbu sëf bi moo war a yóbbu cellule bi fal qismul amaamiyu nee na partie bi nekk ci kanam li nutfati mu xattan bi dira'in waaqin mi nga dañ ko protège mi nga am benn boucle bu ñu blendé wa taxtahu dir'un saanin amaan beneen boucle bu ñu blendé encore wa taxta haza dir'i saani nekk ci ron boucle bi aydan yoojudu ma yusbihu as-saahina boo xoolee di nga lu mel ne benn wagon allati taxmilu nutfa ci lañ charge dégg nga nee na ci lañ charge chromosome bi ci lañ charge dégg nga cellule bi ma nga yóbbaale ay chromosome am wa yoojudu daaxila hadihi saahinati ci biir wagon bi mi ngi nii am na salaasatu wa isrona sibghiyatan ñaar fukk ak ñett ci ay chromosome yoo xam ne aidan li rajuli ci góor gi moo ko moom ci góor gi la dellu al maxlumatul aidatu li jismil insaan nee na information yii ci wàllu chromosome ci doomu aadama wa addaxu tafasil ak détail bi jamiuha maxfiyatun fi hadihi sibghiyat secret yépp mi ngi ci chromosome yi wali zuhur insaanin jadid pour beneen doomu aadama bu bees juddu yajibu an tattahida as-sabghiyatu as-salasatu wal isron ñaar fukki chromosome yi ak ñett al mawjudatu fi nutfati rajul nga xam ne moo nekk ci cellule góor bi ma as-sabghiyati as-salasatu wal isrin ak ñaar fukki chromosome yi nga xam ne moo nekk ak ñaar fukki chromosome ak ñett yi nekk ci ndaw si nga boole ko muy 46 il faut ñu daje wa hakaza sa yazharu awlu takwinin première formation li jinsil insaan pour beneen jëmu doomu aadama am min sittatin wa arbaina sabghiyatan ci ñeen fukk ak juróom benn ci ay chromosome tasmimu dir'il mawjudi nee na waajal gi ñu waajal ba def ko moom bouclier boobu ñu blendé fil jihatil amami ci kanamu cellule bi sa yaxmi hadha al himla as-samin mooy aar suuf bee nga xam ni dafa valeuré tawala hadhihi al masafati ci tukki bu sori bi min jamii anwa'i al akhtar mboolem danger yi war a dajeel wa tasmimu nutfati ghayru mahsur bi hadha nee na waajal gi ñu waajal cellule bi yamul rek ci lii rek de protéger ko wutal ko ay mbubbi koŋ ay bouclier wa hasbu non fa hunaka fil qism al awsati boo demee ci centre bi li nutfati ci cellule bi centre bi anu muharrikun qawiyyun benn moteur bu am doole wa yartabitu bi tarafi hadha al muharrik ci catu moteur bi am na li ñuy wax benn geen al quwwatu lati yuntijuha al muharriku nee na dégg nga force bi nga xam ni moom la moteur bi am tu dawiru zayla moom mooy tourner geen bi kal mirwaha comme ventilateur moo koy jox doole ak gaawaay wato aminu li nutfati qat at tariq bi suratin pour mën a daan traverser distance bu sori boobu ci bu gaaw wali wujudi hadha al muharrik moteur bi nekk ci cellule bi la budda min waqudin xanaa moteur bala moo tàkk il faut mu am carburant li tasghilihi pour man ko démarrer wa qad husibat calculé waale nañ ko hazihi alxaajatu lii du problème aydan fa rutiba lahu al waqudu wutal nañ ko carburant al aksaru ixtisaadan bi gën a nga xam ci lay gën a mën a nekk lu mu économiser lan la li ñuy wax sukkar les fructose benn matière suukar la dañ koo defaale ala saili da nga neen ci ala sail ci liquide bi allazi yuhitu bi nutfa liquide bi wër cellule bi dañ cey defal sukkar boobu wa hakaza fa qattama tawfir waqudil muharrik léegi am na carburant bu ko yóbbu xilaala tariq allati sa taqta'uhu an nutfatu bi fadli hadha tasmim biñ ko waajali ne léegi mën na dem taqta'u an nutfatu at tariqa nahwal booy la léegi day tukki fan la jëm ci ovule ba bi sur'ati tukki bu gaaw inda mulahasati hajmi nutfa bi nisbati ila masafati allati
qata'atha buñu xolé jameetaru maas bi ni mu toll par rapport ak tukki bu sori bi tazharu harakatuha as-sari'a yi nga gis tukki bi ni mu gaawee alati tusbihu qariba sibah comme gaal yooyu rawanti gaalu moteur noonu lay gaawee hadha al-jihaz al-mudahis neena appareil bu yéeme bi yuntaju bi maharatin kabira ki dañ ko fabriquer ci lan compétence kan moo liggéey lii borom bi tabaraka wa taala haysu yujudu dakhila kulli qusyatin ben testicule bu ne dafay am ben centre ci biir buy fabriquer ay sperme liggéey borom bi tabaraka wa taala la de boo xoolee dalay jox dafa mel ne axniyatun la mijhriyatun comme ay atelier microscopique yu ngande yasilu tuuluha illa 500 mètres dalay jox juróomi téeméeri mètre ci yaatuwaay bi al intaaj fi hadhihi al akhniya atelier bi liñ ci fabriqué yusbihu tamaman nizam as-sakat al hadidiyya comme usine yu mag yi nga xam ci lañu liggéey fer al mustaqdam fi ma'amil al hadida fa aqsamu nutfa min dira'in parti ñim am mom cellule bi amna mbubu ko bu ñu blendé amna muharrik amna machine wazil ak gen bi ci nek to rakibu ma ba'diha ala tarkis dañuy composé wu bu jaar yoon wa fi nihaya tazharu raw'atu al-handasa la liñu wax deng ne la magnificence des géométries affaire handasa ingénieur moy feñ fi liggéey bi alina tafkir li da ci wara xalat wala qalilan donte tout sax la jar nako fi hadhihi al-haqiqa reality bi kayfa arafat khalaya cellules yi nan lañu xamé ñom ñi nga xam la waye la amuñu xel de tariqati tajhiz nutfa nan lañu xam yoon bu ñuy waajale cellule bi pour mu dem bi sakli nita nas mu ma jismil ummi xam dana de nga deppok yaramu yaay bu dafa yak dara rahma jahliha biha ñom sax xamuñ yaay ba moy kan kayfa ta'allamat an-nutfu sun'a ad-dir'i mais cellule yi nan lañ xamne ñun dañoo wara liggéey ben de nga bouclier bu ñu blendé wal muharrik ak machine bu yóbbu charge bi wa zeyli gen bi ko yëngal comme ventilateur pour mu gaaw hasaba hajati jismil ummi bi ay aqlin tatarakkabu hadhihi alqita'u bi tarkib sahih ana ban xel ci la li composé bu jaar yoon bi min ayna tata'allimu annaha satahtaju ila sun'i sukri li fructose lan lañ xamene dañu soxla sukkar bi pour mu am force ak carburant kayfa tata'allamu sun'a muharrikin ya'malu bis-sukri li fructose ñom nan lañ xamé ni dañoo wara liggéey ben moteur bo xamni carburant bi sukkar bi la wara doon hunaka jawabun wahid ben tontu mo am ben tontu fi kulli hadhihi al-as'ilati moy an-nutfu sperme bi was-sa'ilu cellule bi ak liquide bi mu génné al-murattabu bi ñu ranger dakhilaha ca bir khalaqahu Allahu azza wa jalla yalla ci bop moko bind bi saklin khas façon spéciale istimrar nasl al insan pour doomu adama mëna continuer jur di dundu doleku an nutfatu muntajatun fi jismil abi cellule bi ñu ko fabriquer ci yaramu bay bi amma muhimmatuha mission wala tatahaqqaqu mënul sotti mukk nak ila fi jismil ummi lulul ci yaramu yaay bi wala tamliku ay nutfatin amul ben cellule bo xamni yow mun nga mustari munsu tarikh al basir dip dom adama amé ba légui al audatu ila jismil abi mu ne damay delu ci yaramu bay bu ma joge won mënul nek ba'da inha'i muhimmataha ginaaw ba matale mission fi jismil ummi de nga ci yaramu yaay ba li ikhbar al khalaya mun day delu pour xamal cellule ko yabalon al muntijati yako fabriqué won an muhimmatiha ne matal na ligéyam du delu mukk wa ma fa'al lan la def wa anil ahdas yan problème la dajel alati wajahatha fi tilka al hala kayfa takunu qaliyatu nutfa za bunyatin mukhtalifa lañ la nek ben composition ak nimu dajalo ni nan la mëna nek ni est ce que mo farme bopam kan moko liggéey an alaf anwa'il khalaya ci ay junni yo xamni ben bokul sama rom al mawjud fi bunyatil ab ñu nek ci jëm papa ji min ayna ta'rifu qaliyatu nutfa an tazhaba bil himl al wirasi kan moko xamal ne ko dafa wara yobbu de nga na chromosome yoyu alati akhazathu min al abi min ko jeli ci bay bi wa annahu lan yasri illa bunyatin saturzakhu al hayat ba'da muddati illa bi hamli dir'i
mu xam ni sëf bu seer bi di ko mën a yóbbulul dafa armé wu fi muqaddimatihi ci kanam ak ci digg bi ci ginnaaw min ayna taarifu xaliyatu nutfa annaha yalzumuha saqbu zalika alxiisa kan moo ko wax ne fa mu jëm am na matériel bu mu war a gànnaay pour bënn foofee fa taxusu maaha aslihatan kimiyaiyatan ba tax mu yóbbaale ay arme chimique nii murattabatan xafadaha kulla hasi al amaliyati nga xam ne bu àggeeg jàmm moo ko yombale liggéeyam kama tara di nga ko gis la yumkinu an takuna jamiu anasiri hadihi al aliya wal hawadis mboolem oti yi da ngeen ak da ngeen jaar-jaar yi mu jaar te kallafat biha nga xam ne moo ko engagé muy coono ba metti wal muhimmati lati mission bi mu taxaw ni di ko doxal mënta nekk musaadafatan di lu par hasard déedéet wala yumkin an takuna al maarifatu jaat an tariq takrar wala da ko yàgg def tax mu xam ko ñu xam ko déedéet haza dalilun waadih preuve bu leer la ne ala anna allaha alhamaha yàllaa ko déy li mu war a def moo leen déy li ñu war a def hazihi al muhimmata wa allamaha kayfiyatal idyaani biha ak nan la koy defee nan lañu koy defee ala akmali wajhin anam gi mën a gën a mat te gën a rafet haza tasmim al xaariq plan bii nga xam ne surnaturel la fi nutfati wahdahu mu'jizatun ci cellule bii ni mu tukkee nii doxi ba pour dem fa mu jëm rek li kéemaan la wa hakaza al yulfitu al baari la ñu yàlla bàyyiloo xel ila xalqi hadihi nutfati ci nim bende cellule bi qawlihi ta'ala afra'aytum ma laaj leen waaw yéen maa tum noona li ngeen éjaculé toor ko ci da nga ci sperme antum taxluqoonahu yéena ko bindee am nahnul xaaliquun wala ñun ñoo ko bindee borom bi loolu lay laaj moom moo ko bindi tabaraka wa taala